mënta yem rek ci ni liste pièces yi rek ngay joxe pour mën a nekk candidat ku ko amul doo doon candidat mu ne mënta yem ci loolu mu ne bu fekkente ni dafa am ay këyit yoo xam ni am na candidat bu ko waroon a andi te andiwu ko waaye andi na luy firndeel ni lii tee mu andi ko administration moo ko jaay doole ba joxu ko mu ne bu boobaa loolu conseil constitutionnel mënu cee noppi. Sa jurisprudence antérieure l'y oblige mu ne lim fi àtte woon ca gannaaw bokk na ci li tax sax moo ko tënk ba mënu cee bañ a àddu parce que lu mel noonu àtte woon na ko fi. Il est utile de rappeler que dans une décision du 15 avril 1998, le Conseil constitutionnel du Sénégal avait déclaré recevable une liste de candidats aux élections législatives au motif que l'absence dans son dossier du récépissé du trésorier général attestant du dépôt du cautionnement électoral était imputable à l'administration faute de permanence au trésor public et d'acceptation par le ministère de l'Intérieur de la somme exigible présentée avant la limite de dépôt des candidatures. mu ni lim fi àtte woon ca gannaaw buñ ko fàttalee fukki fan ak juróom ci weeru avril 1998 nee na conseil constitutionnel bu Sénégal dafa nanguloon ab liste candidat boo xam ne ci élection député yi la woon mu ni da leen a manqué woon kayit wi firndeel ni joxe woon nañ seen caution ba maa ngi leen fàttali ne 3 millions la woon mu ni caution boobu bi ñëwee joxe seeni dossier ca conseil constitutionnel en 1998 élection député la woon mu ni booba daa am kayit wu fa manqué woon ci seen dossier ñoom liste boobu bi mu manqué kayit yuy firndeel ne fay nañ caution bi booba caution bi 3 millions la pour élection député mu ni conseil constitutionnel dafa nangu ni am na kayit wuy wane ni demoon nañ pour joxe ko ci délai yoo xam ni délai ya booba rombagul woon te nag administration bi moo organisé wul ba mën leen a permettre ñu joxe seen caution mu ne comme am na kayit wu ko doon firndeel ne administration bi moom moo organisé wul pour mën a ubbi bureau ya ba heure ba ñu waroon a tëj ñu teel a tëj avant heure ba ñu waroon a tëj moom mu ñëw di verser mënta verser ba tax kayit woowu amu ko mu ni kon loola ba ko conseil constitutionnel seetloo daf ni kon loolu nga xam ni faute administration bi la wala jafe-jafe la yoo xam ne administration moo ko andi munu cee sukkandiku pour di tere ab liste mu bokk ci ay élection daal di ni kon liste boobu day bokk naam kayit woowu nga xam ne moom lañ tuddee récépissé de versement bi mu waroon a def ca trésorier général bu Sénégal muy trésor public naam kayit woo amu ko waaye comme demoon na te am na lu koy firndeel ne demoon na constaté na ne demoon na par huissier léegi ñoom mënuñu koo tere bokk ci ca élection législative yooyu kon loolu moo tax en 1998 loolu bi mu amee d'ailleurs ordonnance boobu mi ngi nii ordonnance boobu dama leen koy wonoon naa leen ko keroog mi ngi nii ordonnance boobu mi ngi nekkoon ci diggante Insa Sankaré moom moo ko bindoon ku tudd Insa Sankaré mandataire de la liste du Rassemblement pour le progrès la justice et le socialisme RPJS mi ngi ko defoon ci conseil constitutionnel mi ngi nii moo ko décidé woon c'était en sa séance du 15 avril 1998 donc 15 avril 1998 comme ni ko professeur Ndiaye waxee ordonnance boobu professeur Ndiaye di cité mi ngi nii dafa leeroon nañ ni conseil constitutionnel daf ni lii tee mu am récépissé de dépôt pour ñetti millions yi mu waroon a joxe moom liste boobu ci élection 98 yi élection député yi mu ne moom faute bi jógewul ci moom dan ko administration bi ñoom ñoo tëj seen i bureau bi ñu tëjee seen i bureau mu dem fa te délai ba tëjagun ko parce que booba desoon na ba minuit ñoom 18h ñu tëj seen i bureau noonu la demoon léegi nag comme àjjuma la woon moom bu ñu tëjee seen i bureau dem seen yoon te àjjuma la waroon a jeex kon moom mënul woon a déposer xaalis bi mu dem ministère de l'intérieur bañ a jël xaalis ba loolu moo tax bi mu amee conseil constitutionnel daan ne léegi yéen administration yéen a def seen erreur wala yéen a def seen njombe ngeen waroon a jël xaalis bi jëlu leen ko ñi nga xam ne ñoom ñooy trésor public ubbi wuñ seen i bureau dem ñibbi
te booba waxtu yi war a tëj bureau yi booba jeexaguloon parce que minuit la waroon a jeex ñu waroon a def permanence li ñu tuddee permanence mooy comme le conseil constitutionnel nar a def tey jii ba minuit parce que tey fii ba minuit ku bëgg a nekk candidat mën ngaa dem déposer sa candidature waa léegi kon bu fekkente ni loolu amul conseil constitutionnel day jël responsabilité am loolu moo tax lii tamit professeur Ndiaye fàttali na ko muy li fi amoon muy lu leer nañ loo xam ne moom lay tuddee li ngeen fi àtte woon mooy jurisprudence bi nga xam ne moom lay wax. donc mu ni conseil constitutionnel décision numéro E3 98 du 15 avril 1998 mooy bi ma leen woon nii sànq mooy décision bi ma leen woon nii sànq nga xam ne conseil constitutionnel ci affaire Insa Sangaré il n'eut d'autre choix que d'accepter la recevabilité de la liste de candidature mu ne conseil constitutionnel amul woon beneen pexe wala beneen yoon bu muy jaar budul nangu ni liste boobu Insa Sangaré déposé woon liste bu baax la mu ne kon liste ba baax na moom conseil constitutionnel naam amul woon benn pièce bu tudd récépissé de dépôt du cautionnement mu ni récépissé buy wane ni déposé nga caution mu ne amu ca woon waaye naam amu ca woon conseil constitutionnel dafa jël responsabilité am ni leen lii tee mu am ci dossier bi loolu jógewul ci moom ci administration bi la jóge mu ni l'accomplissement de toutes les diligences par le mandataire désigné par monsieur Ousmane Sonko n'est pas à démontrer mu ne nag bu ñëwee ci Ousmane Sonko leer na naññ ni mandataire Ousmane Sonko bi nga xam si moom la désigné te ngeen xam ko yéen ñëpp mu tudd Ayib Daffé mu ne leer na naññ que lépp li mu mën def na ko pour que li nga xam ne administration bi war nañ ko koo jox ñu jox ko. Dans une décision très récente, en date du 14 décembre 2023, le Conseil constitutionnel a rappelé, dans un raisonnement clair, qu'un procès verbal d'huissier remplace en bonne et due forme un document administratif manquant lorsque le requérant a accompli les diligences utiles. mu ni ci ab dogal boo xam ne yàggul moom professeur Ndiaye mooy wax mu ni ci ab dogal boo xam ne yàggul mi ngi nekk le 14 décembre 2023 bii nu génn fukki fan ak ñeent ci weeru décembre bii nu génn wala bii nu nekk parce que ñoo ngi toujours ci weeru décembre fukki fan ak ñeent ci weeru décembre bii nu nekk conseil constitutionnel fàttali na ci layal bu leer nañ que procès verbal huissier wala kayitu firndeel bu huissier taala sunu maam yi huissier la ñuy wax huissier ba génn na la kayitu huissier lañ ma indil génn ma donc moom loolooy liggéeyam mooy di firndeel li nga xam ne moo am day ñëw constater li xam ne moo am mu ni qu'un procès verbal d'huissier remplace en bonne et due forme un document administratif manquant lorsque le requérant a accompli les diligences utiles mu ni lan mu ni conseil constitutionnel moo fàttali ci ab layal bu leer nañ boo xam ne yàggul fukki fan ak ñeent ci weeru décembre bii nu nekk 2023 mu ni kayitu huissier buy firndeel li nga xam ne moom moo xew nee na mën naa remplacer ci lu kenn dul werante ab document boo xam ni administration moo la ko waroon a jox te joxulu ko su fekkente ni ki nga xam ni moom moo koy sàkku def na lépp li mu waroon a def pour ñu jox ko waaye ñoom ñoo ko bañ a jox lii la conseil constitutionnel fàttali. Considérant que pour justifier cette carence les requérants ont joint à leur requête un procès verbal de constat interpellatif d'huissier du 6 décembre 2023 dressé à la requête du groupe parlementaire Yewwi Askan Wi représenté par son président Birame Souleye Diop qui déclare qu'il a mandaté Madame Daba Wagnane, députée, laquelle s'est présentée au secrétaire général de l'institution parlementaire pour obtenir une copie de la loi votée en vain
que le huissier instrumentaire ayant interrogé Madame Daba Wanyan, cette dernière déclare ceci: secrétaire général m'a répondu, la loi n'est pas encore promulguée. Considérant qu'il ressort de cet acte que le groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, représenté par son président Birame Souleye Diop, n'a pas interpellé les personnes habilitées à délivrer les textes de loi et notamment le SG de cette dernière, consignés dans le procès verbal d'huissier, ne peuvent établir que les requérants ont accompli les diligences utiles. mu ne kon fii li nga xam ne moo ci am solo mooy jurisprudence bi ñu bëgg a wone fii mooy bi nga xamee ne am na coow loo xam ne am na ca assemblée nationale ci groupe parlementaire boobu mi ngi tudd Yewwi Askan Wi juróom-benni fan ci weeru décembre 2023 ñu jël ab PV boo xam ne dafa laaj ab loi boo xam ne dañ ca waroon a sukkandiku te mu amoon donc le 6 décembre 2023 mu ne bi ñu demee mu am firnde bu leer ci li nga xam ne moom la huissier bi bind ni dafa laaj madame Daba Wanyan kooku tontu leen ni leen secrétaire général nee na kenn voteegul loi boobu mu ni kon huissier bi ci li nga xam ne moom la firndeel amul lenn lu ñu mën a sukkandiku pour wax ne la ñu waroon a def yépp def nañ ko kon loolu day wane ni li nu en l'espèce il a été reproché au groupe parlementaire Yewwi Askan Wi de n'avoir pas interpellé l'autorité administrative compétente le secrétaire général parlementaire notamment mu ni loolu li tax ñoom conseil constitutionnel dàqoon càkkutéefu Yewwi Askan woowu mooy dafa demul ba ca ka nga xam ne moo ŋànk administration wu li nu soxla woon daal di ko koy laaj muy ki tudd secrétaire général bu parlement bi comme demul ba ca moom kon lam waroon a def defu ko kon loolu moo tax conseil constitutionnel fekk siwul Yewwi Askan Wi ci càkkutéefam waaye bii yoon nag li ci neex mooy Ayib Daffé moom ñim war a laaj fiche de parrainage yi muy direction générale des élections dafa dem ba ca moom laaj ko fiche bu mujj bi mu mujj a dem sax da koo dem recevoir ci bureau le directeur général des élections recevoir na Ayib Daffé ci bureau ba noppi bañ koo jox ay fiche de parrainage am kon dem na ba ca moom ki nga xam ne tamit te fu mu fay demee day ànd ak huissier mu constaté ko ki nga xam ne tamit moom mooy le directeur de l'automatisation du fichier huissier bi dem na fa ànd ak Ayib Daffé pour jébbal ko li nga xam ne moom mooy ñaari ordonnance yi mooy ordonnance su juge Sabassi Faye bi bu Ziguinchor ak ordonnance su Thione bu tribunal d'instance bu Dakar donc ñaar yëpp yóbbul nañ leen ko jébbal leen ko parce que ñaari ordonnance yooyu ñoo wax ne nañ delloowaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi kon ñan ko war a jébbal nañ leen ko te conseil constitutionnel li mu wax fii ci arrêt bii mu rendre le 6 te ñu saisiroon ko donc ñoom waa Yewwi Askan Wi te mu neenal lañ doon sàkku mooy dalee na wax ne li mu leen di ŋàññe wala li nga xam ne mooy jafe-jafe ci li ñuy sàkku mooy demuñu ba ca kilifa ga nga xam ni moo yor loolu ñu jébbal ko seen càkkutéef mu ne loolu lañ deful dañoo am weneen yoon wun jaare woo xam moo tax ñoom seen loolu ñu bëgg mu defal leen ko moom conseil constitutionnel du leen ko mën a defal kon nii la mbir mi dem kon ça veut dire que boo ko defee rek ce qu'on appelle les diligences utiles mooy li nga war a def yépp ci jaar fa nga war a jaar ak laaj la nga war a jaar ak laaj la nga war a laaj pour ñu jox la ko lépp boo ko defee kon li nga xam ne dañ koo warloo ak yow dañ la koy jox léegi nag mu ni par ricochet le conseil constitutionnel estime que si l'autorité habilitée avait été saisie loolu professeur Ndiaye mooy wax le procès verbal d'huissier rendrait nécessairement la requête recevable mu ni conseil constitutionnel kon li mu jàpp mooy su fekkoonte ni dem nañ
wax ak ki nga xam ni moom moo yore administration bi nga xam si moom mooy moo laale ak càkkutéef bi su fekkoonte ni moom lañ demal waxal moom ci boppam kon procès verbalu huissier bi day doy sëkk pour que li nga xam ni moom la Yewwi Askan Wi di sàkku ci conseil constitutionnel mën leen koo nangu mu ne dire le droit c'est pour le conseil constitutionnel ne pas se dédire abruptement sur l'imputabilité du manquement mu ni su fekkente ni dañuy àtte yoon mooy conseil constitutionnel bañ a weddi boppam ci li nga xam ni moom mooy ñàkk a wàccoo ak li nga war a def su fekkente ni ñàkk a wàccoo ak li nga xam ni moo war a am xool nañ ki nga xam ni moom ci ndoddam la lalu léegi mu ni kon conseil constitutionnel su fekkente ni dut na baaraam ci loolu mooy àtte na li nga xam ne moom la yoon wax. Selon la jurisprudence récurrente du Conseil constitutionnel, les refus peuvent être valablement suppléés par des exploits d'huissier pouvant techniquement intégrer le dossier de candidature dont l'incomplétude relève d'une violation de la loi par l'agissement ultra vires de la DGE, de la DAF et de la Caisse des dépôts et de consignation. mu ni bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom lañ fi àtte woon bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom lañ fi àtte woon ca gannaaw mu ni moom professeur Ndiaye li conseil constitutionnel mujj a àtte mooy su fekkente ni dafa am ak xotti yoon ak bañ a wàccoog yoon su xasee am walla bañ jox nit li mu war a déposer da cee am yoon mu ne su fekkente ne dafa am luñ la xañ loo xam ne sa àq ak sa yelleef la mu ne bu ko huissier bi constaté constat wu huissier boobu mu ne mën naa remplacer këyit wa nga xam ne moom nga doon sàkku nga am ci sañ-sañ pour ñu jox la ko ñu bañ la koo jox mu ne kon buñ la ko joxul aw këyit woo xam ne da nga ko doon sàkku ci administration bi ñu bañ la koo jox ci jaay doole mu ne buñ la ko joxul këyit bi nga xam moom la huissier bi di firndeele ni yow mii kat demoon nga pour sàkku ñu jox la ko ñu bañ la koo jox nee na këyit woowu mën naa remplacer këyit wa nga xam ne moom la administration bi waroon a jox ci la waxe ni kon su fekkente ni dafa manqué te li tax mu manqué ñi ko waral weesuwul DGE mooy ñi yore élection yi direction générale des élections wala direction de l'automatisation du fichier DAF wala caisse des dépôts et consignation mu ne ñetti kuréel yii DAF nga xam ne moo waroon a dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi su dugalee Ousmane Sonko ci fichier électoral moom DAF ba pare direction générale des élections jox ko ay fiche de parrainage am su ko direction générale des élections joxe fiche de parrainage am ba pare caisse de dépôt et de consignation tamit bu yóbboo fanweeri millions yi nga xam si moom ngay nekkee candidat mooy sa caution boo ko joxee ñu jox la attestation wala kayit bi firndeel ni joxe nga fanweeri millions yi kon ñetti kuréel yii nga xam ne ci administration lañ bokk ñoom bu ñu wàccoowul ak li nga xam ne moom lañ war a def bu dee am na kayit wala constat bu huissier andi ci ñetti kuréel yooyu yëpp buy wane ni ñoom lañ ko waroon a jox ci àqam ak yelleefam moom candidat bi te tey jii mën nañoo wax Ousmane Sonko bu fekkente ni ay firnde am na ci yu leer firnde yooyu mooy remplacer lañ ko waroon a jox te joxuñu ko ci jaay doole. mu ne léegi le Conseil constitutionnel du Sénégal serait inspiré, outre sa propre jurisprudence, de convoquer le droit jurisprudentiel comparé mu ne conseil constitutionnel sax waxuma la sax moom li mu àtte woon mais mën naa sukkandiku ci li nga xam ni day méngale
ay atte yu am feneen yoo xam ne ñoom ak ñoom ñoo yam sañ-sañ mu ni la cour constitutionnelle du Bénin mu ni cour constitutionnelle bu Bénin maanaam mooy ñoom cour constitutionnelle la ñuy wax ñoom waxuñu conseil constitutionnel parce que cour constitutionnelle sax moo ëpp doole conseil constitutionnel ci niñ leen di woowe ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi jëm ci droit ci li ñu wax mais li am solo daal mooy ñoom tuddewuñ ko conseil constitutionnel ñoom waa Bénin ñoom Bénin lañ ko tuddee mooy cour constitutionnelle léegi moom professeur Ndiaye dafay andi di méngale la xew Bénin ak Sénégal mu ni cour constitutionnelle bu Bénin a retenu la cour constitutionnelle du Bénin a retenu en 1998 neexati na de ndaxte même fii Sénégal li ñuy sukkandiku ba ci attewoo di attewoo ci li ñu atte woon 98 la amoon ci élection député fii tamit 98 la amee ca Bénin mu ne qu'est-ce qui s'est passé au Bénin la cour constitutionnelle du Bénin a retenu en 1998 la candidature d'un opposant rejeté par la Commission nationale électorale pour dossier incomplet en soutenant que pour des raisons indépendantes de sa volonté, le requérant s'est trouvé dans l'impossibilité de satisfaire aux exigences légales lui imposant d'avoir son dossier de candidature complet à la date du 22 octobre 1998. mu ni conseil constitutionnel cour constitutionnelle bu Bénin maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk ca réewum Bénin di ay attekat yoo xam ne ñoom ñooy saytu mbirum constitution dañoo wax ni 1998 dafa am ab opposant boo xam ne dafa nekkoon candidat ñu rejeté ñoom ñu yore wàllum élection bi commission nationale électorale boobu nga moo nekk ca Bénin rejeté candidature bu benn opposant bu fa nekkoon boo xam ne li tax ñu rejeté woon candidature am mooy dañ ne ko sa dossier matul daa am lu mu manqué mu ni bi mu saytoo mu gis ni li tax dossier wu candidat boobu manqué moom amu ci benn responsabilité maanaam du ci ak càgganteem moo tax dossier boobu matul mu ni kon moom mi nga xam ne moom moo nekk candidat boobu dafa nekkoon ci situation boo xam bi muy déposé mënul woon a matale li nga xam ne moom la yoon waxoon maanaam këyit yi ñu wax ni moom nga war a déposé mënul woon a mat ndaxte dafa am luñ ko xañoon loo xam ni du ci coobareem léegi nag mu ni comme dañ ko xañoon li nga xam si moom la waroon a am ci këyit yu koy tax a mën a matale dossier am loolu moo tax candidature am boobu mu amoon le 22 octobre 1998 bi ñëpp di déposer moom dossier matul. Le droit électoral adjuvant les droits fondamentaux des citoyens doit toujours être interprété en faveur de l'individu, surtout lorsqu'il n'a pas ses droits civils et politiques ou que ceux-ci les lui soient restitués par une décision judiciaire. mu ni lépp lu jëm ci mbirum élection dañ koo toftal ci li nga xam ne mooy sa sañ-sañ wala sa àq ak sa yelleef yi nga xam ne yu gën a mag la ci sa dund te lépp luñ ci dogal dañ koo war a dogal ci li nga xam si moom mooy intérêt wu nit ki dañuy seet li gën ci nit ki ñu jëmale fa li nga xam ne moom mooy saytu bi lépp lu ñuy saytu wala ñu war koo interpréter maanaam seet li ci jaadu ak li ci jaaduwul dañuy gën a jox gëdd wala dañuy gën a fulaal li nga xam ne moom mooy intérêt nit ki ci boppam maanaam bala ñu laa xañ dara ci gàttal dañuy koy teg ci lu wóor a wóor waaye tant que am ñu lu wóor a wóor pour xañ la dara kenn mun laa xañ dara rek
parce que dañ laa bëgg a xañ dara ci jaay doole kooku parce que loolu lu gën a am solo ci nit ki la parce que élection mbirum élection dafa bokk ci sañ-sañ yi wala ci àq ak yelleef yi nga xam si ñoo gën a am solo pour doomu aadama bi. Monsieur Ousmane Sonko, réintégré dans les listes électorales par décision de justice, ne peut aucunement souffrir d'une violation de la loi par l'administration. mu ni administration bu Sénégal suñu dugalaatee Ousmane Sonko ci biir fichier électoral bi amul benn yoon boo xam dinañ ko jalgati. Outre cet argumentaire technique, il n'est pas superfétatoire que le Conseil constitutionnel prenne en compte les circonstances très politiques qui caractérisent l'affaire Ousmane Sonko. mu ni te buñ paree sax ci li nga xam ni mooy liñ mën a teg dut baaraam ci lu leer naññ lu kenn dul werante loo xam ne ci yoon lañ koy teg boo même loolu boo ko tegee woon ne lii xew Sénégal ci mbirum Ousmane Sonko ak li nga xam ne Ousmane Sonko dañ ko koo bëgg a xañ ci àqam ak yelleefam mu ni loolu dafa jéggi daywa te amul kenn koo xam ne ëmp na la ci réew mi te nee na loolu conseil constitutionnel mënu cee gëm parce que mi ngi ci réew mi di gis li fi xew. Cette affaire a donné lieu à des situations inédites dans les annales judiciaires au Sénégal mu ni li xew ci mbirum Ousmane Sonko dafa nekk ay njombe yoo xam ne mësuta am ci taarixu Sénégal. Pour la première fois, le représentant de l'État, l'agent judiciaire, introduisit un pourvoi en cassation sur une simple question de radiation sans que l'intérêt de la société soit démontré ou même postulé. Pourvoi introduit après l'ordonnance de réintégration de M. Ousmane Sonko sur les listes électorales rendue le 12 octobre 2023. mu ni guléet moom professeur Ndiaye mooy wax de professeur agrégé en droit public moom professeur Ndiaye mu ni guléet ki nga xam ni moom mooy représenter état du Sénégal ñu tudde ko agent judiciaire de l'état mu ni guléet mu dugal ak càkkutéef goo xam ni day demander pour ñu neenal ab citoyen boo xam ni dañ koo dugalaat ci fichier électoral guléet ñu gis agent judiciaire de l'état di dem pour ni nañ ko dindiwaat te mënta wane fenn ni loolu ñu koy dugalaat dafa am lu mu yàqal askan wi parce que agent judiciaire de l'état moom buy jóg askan wi moo tax muy jóg parce que état la fi nekkal te état mooy askan wi yépp kon génne Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ñu dugalaat ko ci yow ngay dem naan dugalaat boobu ñu ko dugalaat yow mi fi nekkal askan wi yow agent judiciaire de l'état laajoo askan wi te amul lenn loo mën a firndeel ni dugalaatut Ousmane Sonko ci fichier électoral bi daa am lu muy yàqal askan wi te Ousmane Sonko bokk ci askan wi te askan wi laajoo leen seen xalaat te amul lenn loo teg ci loxo askan wi luy wane ni buñ dugalaatee Ousmane Sonko ci fichier électoral bi daa am lu mu leen di yàqal mu ne loolu guléet mu am Sénégal mu ni mu dem dugal ab càkkutéef boo xam ne day wax ni d'accordul ci li ñu dugalaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ginnaaw bi mu amee ab juge bu dogal ca Ziguinchor fukki fan ak ñaar ci weeru octobre 2023. En sus, pour la première fois, la Direction générale des élections refuse obstinément d'appliquer une décision de justice mettant en mal les acquis républicains obtenus au prix d'une intériorisation très longue des linéaments de l'état de justice. mu ni mu teg ca ni guléet ki nga xam ne moo yore élection yi muy DGE Direction générale des élections mu ni guléet mu bañ taxaw lànk kaare ni dogal bi nga xam ni moo jóge ci yoon wala moom la attekaay bi dogal daa di sukkandiku ci li nga xam ni mooy sunu jaar-jaar en tant que am réew mu ni nga xam ni dañ cee jaar ci métit ak coona mu ni guléet ñu gis koo xam ni léegi moom day ñëw ni du wàccoo ak loolu et que day xotti worma boobu nga xam ni moom mooy
sunu jaar-jaaru askan ak sunu jaar-jaaru réew. Il ne s'agit donc pas seulement du cas isolé d'un candidat, mais de l'état de droit qui est mis à l'épreuve par l'administration et dont la préservation historique échoit au juge constitutionnel. mu ni lii nga xam ni moo xew ci réew mi du rekk mbirum ab candidat boo xam ne dañ koo xañ àqam ak yelleefam. mu ne mais lii nga xam ni moo xew ci réew mi dafa nekk loo xam ne day nërmeelal réew, day nërmeelal yoonu réew, nga xam ni day wone suufe gu administration suufe ak nërmeelu gu administration nërmeelu ci li nga xam ni moom mooy li ñu war a aar ñun ñépp ak li ñu bokk te mu lalu ci ndoddu conseil constitutionnel. Au surplus, le contentieux portant sur la diffamation devant la Cour suprême opposant M. Ousmane Sonko au ministre Mame Mbaye Niang le 4 janvier 2024 interpelle directement la compétence exclusive du Conseil constitutionnel en matière d'exception d'inconstitutionnalité. mu ni mu teg ca nag ni li nga xam ni mooy coow li tukkee ci duural bi nga xam ni moom lañ wax ne Ousmane Sonko da ko duural Mame Mbaye Niang te war koo àtte ca Cour suprême mu ni ñi ngi ko jàpp ñeenti fan ci weeru janvier bii nu jëm 2024. mu ni wante li ñépp war a xam mooy conseil constitutionnel cote donc moom moo am sañ-sañ ci wax ndax ab article walla ab loi dëppoo na ak constitution bi walla dëppoowul ak constitution bi. mu ne loolu conseil constitutionnel kese cote donc moo ci am sañ-sañ. mu ne nag le soulèvement de l'inconstitutionnalité de l'article 260 de la loi numéro 65-60 du 21 juillet 1965 du code pénal devant la Cour suprême entraîne une conséquence juridique immédiate. mu ne li nga xam ni moom lañu yëkkati nag ne am na ab article bu tudd article 260 ni ci loi numéro 65-60 bu ñaar fukki fan ak benn ci weeru sulet 1965 ci code pénal bi nga xam ne ab article la boo xam ne mi ngi tudd article 260 nga xam ne dañ ni dafa waroo ak li nekk ci constitution bi maanaam li article 260 bi di wax ak li constitution bi di wax dafa wuute. mu ne comme wax jooju yëkkati nañ ko te ñi ko yëkkati fi nu ko tegu na walla teguwul conseil constitutionnel cote moo ci mën a àtte. mu ne donc loolu dafa am donc ab conséquence juridique immédiate. mu ne dafa am nag loo xam ni buñ ko xasee yëkkati li yoon wax rek lañ mën a def te fasaase li yoon wax la ñuy doxal. La juridiction suprême doit surseoir à statuer et renvoyer obligatoirement le contrôle de la loi contestée au Conseil constitutionnel. mu ni këru attekaay boobu tudd Cour suprême nga xam ni moom lañ wax ne na attewaat mbir mi te ñi ko sàkku di ay avocat wu Ousmane Sonko. waaye ci biir atte boobu dafa am lu ñu yëkkati ñoom avocat wu Ousmane Sonko ne dafa am article boo xam ni dafa waroo walla dëppoowul ak li constitution bu Sénégal wax. mu ne comme ñoom yëkkati nañ wax jooju li Cour suprême war a def ci li yoon wax mooy day ajandi ab atteem atte ñeenti fanam boobu mu jàpp ci weeru janvier 2024 moom professeur Ndiaye mu ni Cour suprême munu koo atteegun fii ak conseil constitutionnel mi nga xam ne moom rek moo am sañ-sañ ci wax
loi bu dëppoo ak yoon selon constitution bi wala bu dëppoowul ak yoon selon la constitution mu ni moom conseil constitutionnel fokk mu joxe ci xalaatam ba àtte loolu nga xam ni mooy coow li tukkee ci procès boobu ñu jëm balaa cour suprême di am sañ-sañu àtte mënuta àtte te leeraluñu li nga xam ne mooy coow li jóg wax ni conseil constitutionnel dafa war a àtte ci article 260 boobu nga xam ne beneen boor bi ñoom ñi farak Ousmane Sonko wala avocat yi Ousmane Sonko dañoo wax ne dafa wuute ak li constitution bu Sénégal wax. mu ne kon lii mooy décision bi nga xam si moom la Cour suprême mën a jël la kat la disposition dont la constitutionnalité est querellée à charge pour le Conseil constitutionnel d'opérer son contrôle de constitutionnalité pose un problème de conformité à l'article 8 de la Constitution du Sénégal du 22 janvier 2001, l'article 19 de la Déclaration universelle des droits de l'homme, l'article 19-2 du Pacte international relatif aux droits civils et politiques, l'article 9-2 de la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples et le paragraphe 1 de la résolution 169 sur l'abrogation des lois pénalisant la diffamation en Afrique par la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples du 24 novembre 2010. mu ni li nga xam ni mooy dogal bi nga xam si moom lañ wax ni moom mooy article 260 boobu nga xam ne moom moo indi coow mu ni conseil constitutionnel moom moo mën a saytu ndax dëppoo na ak constitution bu Sénégal wala dëppoowul ak constitution bu Sénégal parce que dañu wax ni article boobu dafa dëppoowul ak article 8 wala xëtum juróom-ñetteel bi nekk ci sunu constitution mu ne l'article 8 ak li mu wax moom article 8 de la constitution du Sénégal du 22 janvier 2001 ak li nga xam ne moom la article 260 boobu wax bi nekk ci code pénal bi ñu ni dafa am wuute gu ci am comme ñoom avocats yi nee nañ dafa am wuute gu ci am bala ñoo mën a àtte le 4 janvier fokk ñu laaj conseil constitutionnel moom mi nga xam si moom rek moo am prérogative boobu moom rek moo am sañ-sañu àtte ci lu dëppoo ak constitution bi ak lu dëppoowul ak constitution kon munuñ kenn mënta ko cour suprême mënta àtte le 4 tant que conseil constitutionnel joxewu ci xalaatam. mu ni am na yeneen nag yoo xam ne tamit 260 boobu dafa wuute ak yeneen article yu dul rek constitution bi am na yeneen mu ne am na boo xam ni mi ngi jëm ci déclaration universelle des droits de l'homme mooy déclaration moom dañ ko def te àdduna bi yëpp yem ay sañ-sañ nga xam ne ci àdduna bi yëpp ñoo ci war a tënku ñu ne déclaration boobu la mu wax ak li article 260 bi wax wuute na ñu ne tamit l'article 19 bu pacte international mooy déggoo bi nga xam si réewu àdduna bi yëpp moom lañ déggoo lu jëm ci sañ-sañu doomu aadama yi ñu ne boobu tamit la mu wax ak li article 260 bi wax wuute na te article 260 boobu ci lañ sukkandiku pour daan Ousmane Sonko li nga xam ne moom lañ wax ne dafa duural Mame Mbaye Niang maanaam Ousmane Sonko daañ bi ñu ko daan juróom-benn weer ri kaso yu mu dul tëdd daan boobu article bi nu sukkandiku wala article yi nu sukkandiku bokk na ci article 260 bi nga xam ne moom dafa wuute li muy wax ak li constitution bu Sénégal wax ak texte yi nga xam ne moom la professeur Ndiaye cité ñu mën cee dolli bi nga xam ne mooy commission africaine des droits de l'homme mooy commission mi nga si moom mooy saytu ak yelleefu doomu aadama yi nga xam ni ñoo nekk ci continent bi nga xam ne ñu ngi ko defoon 24 novembre 2010 dans tous les États acquis à l'exigence démocratique. Les dispositions sur la diffamation des autorités gouvernementales sont sorties de l'ordonnancement juridique en raison de la nature même de leur fonction. mu ni réew àdduna bi nga xam ne dañoo sukkandiku ci démocratie yépp génn nañ wax ci ku yore nguur walla kuy bokk ci nguur wax ci ñoom léegi boo waxee ci ñoom la nga ca wax mënatuñ koo tuddee ab duural muy diffamation maanaam diffamation réew yi nga xam si ñoo am démocratie ci àdduna bi yépp actuellement
moom professeur Ndiaye mooy wax te boroom xam-xam la ci mbirum droit public moo ni réew yi nga xam ne dañoo nekk réewum démocratie yépp ci àdduna bi lépp lu jëm ci mbirum duural wala wax nga jàpp ne nit ki lim la waxal du dëgg muy ñu koy wax diffamation parce que léegi Sénégal moom daanaka diffamation sax wax ko directement moo gën di ko tekki parce que ñëpp a xam léegi yoon ba mu daanaka réew mi moom yoon jàpp nañ ko tëj nañ ko duural na diffamation mandat de dépôt et cetera ñëpp a comprendre léegi termes yooyu donc termes yooyu jëratu la sax di jéem a traduire jaru ko kon lépp lu jëm ci mbirum diffamation léegi dañ cee génne ñi nga xam ni ñoom dañuy liggéey ci nguur maanaam boo waxee ci kuy liggéey ci nguur ci gàttal ak loo ca mën a wax mun ñu koo tuddee diffamation bu dee léegi ci réewum démocratie lañ nekk. pourquoi lam ci bëgg a wax moom mooy ki nga xam ne day liggéey ci nguur muy koo xam ne ab directeur général wala muy ab directeur wala muy ab ministre wala muy ab premier ministre wala muy ab président de la république képp koo xam da ngay liggéey ci nguur. li nga xam ni moom nga yore askan wi moo ko moom kon kay askan wi di wax ci li mu moom munoo wax ci li nga moom ba noppi ñu naan la da ngaa dural kenn ak luñ la mën a wax ci loo xam ne alalu askan wi la buñ la ca waxee loo xam ne nee nga liñ la waxal du dëgg da ngay indi rek ay firnde pour wane liñ la wax du dëgg waaye ñu lay wax ci li ñu moom ñun askan wi ba noppi ñu bëgg ñoo taqal ne liñ lay wax ci li ñu moom ñun loolu dañ ko war a tuddee diffamation mais nan ngay diffamer koo xam ne li mu yore yow sa alal la. ñun suñu yëf buñ jëlee kaawu Mame Mbaye Niang moom suñu xaalis la dem di ko gérer ci Prodac ñun sénégalais yëpp ñu jàpp ni d'après les rapports yi wax daa randal suñu alal am sax ku ci bind livre muy Birahim Seck ñëpp rafetlu woon ko à l'époque parce que am na ci droit bind livre parce que réew mi binduñu ci vie privée wu kenn bu doon sax ci vie privée lañ wax mais yow kenn waxul ci sa vie privée dañoo wax ci sa gestion alal joom ñun ñoo ko moom ñun askan wi nit wax ci ñu bëgg a wax ne loolu diffamation la kon texte bu wax loolu buñ ca bëggee sukkandiku texte boobu dëppoowul ak li nga xam moom la àdduna di doxe kon lii la professeur Ndiaye wax donc kon ci gàttal li nga xam ne daal moo am mooy texte de loi yépp yéen mën a sukkandiku wane na ni encore une fois kenn mënu la jàpp ni li nga xam ne moo am ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang loolu mën nañ ko tuddee duural wala diffamation mu ni donc le conseil constitutionnel a adopté d'ailleurs une position péremptoire qui ne laisse place à aucune manœuvre prétorienne maanaam conseil constitutionnel ci àtte yu bëri yoo xam ne jiitu na yoo xam ne mi ngi nii mu cité leen ah donc cour suprême 26 juillet 2012 Ndiaga Soumaré contre État du Sénégal cour suprême 6 février 2014 procureur spécial près la cour CREI et procureur général près la cour d'appel de Dakar cour suprême 10 mars 2022 Souleymane Teliko contre État du Sénégal yëpp mu ni ay àtte yoo xam ni effectivement dafa firndeel loolu nga xam ni moom lañ wax ci mbirum diffamation léegi mu ni dans une décision du 28 septembre 2022 le Conseil constitutionnel a adopté d'ailleurs une position péremptoire qui ne laisse place à aucune manœuvre prétorienne mu ni ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru septembre 2022 mu ni conseil constitutionnel am na ab taxawaay bu mu am walla dogal bu mu am ci bu amul benn sikki sàkk boo xam ne kenn xalaatul di wut fu mu jafandu foo xam ne dafa wax mu leer nañ il déclare la chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar saisie d'une exception d'inconstitutionnalité dirigée contre l'article 344 du code des douanes a l'obligation de transmettre au Conseil constitutionnel l'exception ainsi soulevée et de surseoir à statuer jusqu'à ce que le Conseil constitutionnel se soit prononcé conformément à l'article 22 de la loi organique relative au Conseil constitutionnel. Lan la wax mooy moom Conseil constitutionnel dafa wax ni chambre d'accusation bi nga xam ne ma nga ca cour d'appel bu Dakar comme dañ ko saisir
ci li ñuy tuddee exception d'inconstitutionnalité maanaam ab article boo xam ne dafa waroo ak li constitution bu Sénégal wax mu ne te article boobu mi ngi nekk dañ ko mu ne exception d'inconstitutionnalité boobu c'est dirigé contre l'article 344 du code des douanes mu ne code des douanes bi la muy article 344 mu wuutee ak li nga xam moom la constitution bu Sénégal wax mu ni comme cour d'appel bu Dakar dañ ko saisiroon ci loolu à l'époque mu ni comme saisir nañ ko ci rek dafa am obligation mu transmettre au conseil constitutionnel maanaam dafa am obligation maanaam amul wenn yoon wu mën a jaar lu dul jël càkkutéef boobu ñu wax ni dañoo bëgg conseil constitutionnel àtte ci article 344 bi waroon na ak constitution bi wala dëppoo na ak constitution bi wala dëppoowul ak constitution bi mu ni mënta jaar wenn yoon wudul bala moo àtte liñ ko jébbal mu d'abord wax conseil constitutionnel mu àddu ci li nga xam ne dañ koo yëkkati mu jëm ci ni article 344 boobu dafa wuute ak li constitution bu Sénégal wax mu ne nag bala moo mën a àtte moom cour d'appel moomu dafa war a njëkk a dem conseil constitutionnel laaj ko mu wax ci xalaatam ci loolu ñu wax ni article boobu 344 bi du code des douanes dafa wuute ak li constitution bi wax ba pare comme ni ko article 22 bu loi organique bu conseil constitutionnel waxee parce que l'article 22 muy xëtub ñaar fukk ak ñaar bi ci loi bi jëmmal conseil constitutionnel moo wax ni bu ñu jébbalee ab kuréelu àttekaay boo xam ni dafa tudd cour d'appel wala mu tudd cour suprême bu ñu leen jébbalee ab àtte boo xam ne dafa am ab waroo bu am boo xam ne dafa am ab loi wala ab arrêté wala ab convention boo xam ne au niveau international la loo xam ne état bu Sénégal da caa tënku wala mu nekk ab loi boo xam ne de état bu Sénégal moom da ciy àtte te loolu ñuy àtte dafa la may wax loi boobu dafa wuuteeg li constitution bi wax mu ni su fa xësee am coow ci diggante bi am ñu ni wuute na ñeeni wuutewul pour ñu àtte leen conseil constitutionnel rek moo leen mën a àtte te kenn amul sañ-sañ ci yow cour d'appel wala cour suprême ñu jébbal lan la danoo bëgg cour suprême jébbal wuute gi am ci diggante ñaar ñi nga xam ñoom ñooy xëccoo nañ ko jébbal conseil constitutionnel moom rek moo mën a àtte ci loolu bu àttee ci loolu ba pare nag bu ko defee ñu doog a mën a wéyal beneen àtte bi nga xam ne moom la cour d'appel di def wala cour suprême di def léegi nag bu conseil constitutionnel ne article boobu nga xam ni moom lañ wax ni dafa wuute li muy wax ak li constitution bi di wax bu conseil constitutionnel xësee dëggal ni li muy wax moom article boobu wuute na ak li conseil constitutionnel bi di wax rek ak li constitution bu Sénégal di wax rek bu xësee am woroo bu xësee wuute xësee am rek lépp loo xam si ab dogal la buñ jëloon ci ki nga xam ne moom moo ko sàkku dañ koy nërmeelal dootuñu ko mën a appliquer kooku mooy li nga xam moom la conseil constitutionnel wax mu leer nañ kon ci gàttal pour tëj ci mbir moomu mooy Ousmane Sonko comme am ay avocat danoo sàkku ci cour suprême ci li ñuy tuddee en français exception d'inconstitutionnalité ci ab article bu tudd 260 du code pénal ñu ni dëppoowul ak li constitution bu Sénégal wax comme nee nañ dëppoowul ak li constitution bu Sénégal wax cour suprême mënta àtte loolu maanaam wuute googu am ci article boobu dëppoo na wala dëppoowul kooku du compétence su cour suprême mënu caa àtte conseil constitutionnel cote donc moo ci mën a àtte kon dañu ñoom leen man mooy jébbal coow loolu nañ ko jébbal conseil constitutionnel bu conseil constitutionnel àttee ba pare nag bu nee dëppoo na ñoom ñu ko ne wéyal seenub àtte bu dee dëppoowul nag moom nërmeel na lañ àtte woon kon lii mooy dëgg mais su cour suprême forcé le 4 janvier ci gàttal dem àtte fenatal mel ni loolu avocat Ousmane Sonko koy wax yoonam nekku ci loolu su ko defee du def li nga xam ne moom la yoon wax loolu la professeur droit bii wax du samay wax professeur Ndiaye moom moo ko wax du samay wax donc Sidi Alpha Ndiaye mii ko wax ab professeur agrégé en droit la moom ñii di àtte ci ay juridiction ñoom lay tàggat ca université
kon nag moom comme coow lii loolu la jàng te ñi koy jàngale sax moo leen di jàngal wala ñi koy àtte sax moo leen jàngal wala ñu mel ne moom wala ñu am dayo bi mu am ñoo leen jàngal kon moom waxam day nekk wax bu kenn dul werante surtout nag que mu ñëw dëppoo ak li juge yu bari àtte kon day fekk si li nit ñi wax ni fépp fu ñuy wax rek yoon Ousmane Sonko mooy am dëgg fépp foo xam nag leneen lañ fay wax moom leneen a fay am kon lii mooy situation bi maintenant nag ñu tëje li nga xam ne moom la wax ci Bassirou Diomaye Faye boobu xëy na duñ ko guddale nii dañ koy tënk beneen pàcc bi ci article bi dafa wax ni donc avant may tëj kon professeur Ndiaye li mu tëjee article partie bi mu wax ci Ousmane Sonko daf ne par rapport à tout ce qui précède mu ne bu ñu xoolee li nga xam ne moom la bind lépp depuis mu commencé àddu ci mbir mi mu ne monsieur Ousmane Sonko jouissant de tous ses droits civils et politiques dispose d'un dossier de candidature recevable et le droit exige sa participation à l'élection présidentielle du 25 février 2024 mu ni suñu xoolee lim fi développé yépp lim fi leeral yépp moom professeur Ndiaye mu ni Ousmane Sonko mi ngeeg ba léegi lépp luy àqam ak yelleefam ci mbirum politique mu ni kon Ousmane Sonko dossier candidature am conseil constitutionnel daf ko war a déclarer recevable maanaam da ko war a nangu bu mu ko nangoo nag ba pare mu wax ni liy yoon mooy Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle yi nga xam ni moom lañ jàpp ci 25 février 2024 lii la professeur Ndiaye tëje ci li nga xam moom la wax ci mbirum Ousmane Sonko ginnaaw leeral yim fi indi yépp te ma faram fàcceel leen ko du samay wax ci ruubekat yi du samay wax de waxi professeur Ndiaye la parce que nag man comme ni ma leen waxee man traducteur la man damay sotti rek sotti nag am na nu ñu ko daan waxe ñun bi ñuy jàng à l'université ni qui traduit trahit mais j'espère que professeur Ndiaye dina nangu ni li ma trahir bariwul parce que lu ci ëpp def naa ci li ma ci mën parce que sotti ci wolof parce que wolof nag dafa riche waaye liñ doon sotti ab mbir mu technique la waaye lu mu technique ñun jàpp nañ ni wax dëgg yàlla tamit yàgg na noo traduire en anglais ay textes juridiques kon war nañ koo mën a traduire ci wolof comme ñun jàpp nañ ni doomi wolof lañ lu ñu mën a wax ci anglais war nañ koo mën a wax ci wolof léegi nag ñu ñëw ci ñaareelu pàcc bi nga xam ni moom mooy li jëm ci mbirum Bassirou Diomaye Faye waa léegi ñu ni foofu lan la fay wax mu ne le caractère irréfutable de l'éligibilité de monsieur Bassirou Diomaye Faye mu ne day wax nag léegi ci li nga xam ni kenn mënu la tere Bassirou Diomaye Faye nekk candidat mu ne ci loolu lay wax mu ne la qualité d'électeur est posée par les articles 26 à 31 du code électoral mu ni pour nga nekk électeur li nga war a wàccool ñi ngi ko wax ci article yi nekk ñaar fukk ak juróom benn ba fanweer ak benn ci code électoral bi mooy code bi nga xam si mooy jëmmal lépp lu jëm ci pal un individu est frappé d'une incapacité électorale que dans des conditions limitativement prévues par la loi, neutralisant ainsi la marge d'interprétation qu'aurait le juge constitutionnel qui se retrouve dans une situation étroite de compétences judiciaires liées. mu ni lii tee nit mën a doon kuy falaate wala kuy falu nee na mi ngi ñu tënk ci loi bi mu ni looloo tax daanaka wax sa xalaat mënu cee am ba nga xam ni même ki nga xam si moom mooy juge constitutionnel mooy attekaay bi nga xam si moom moo nekk ci banqaas bi gën a kawe tey am sañ-sañu wax kuy nekk ak candidat ak ku ko dul nekk même moom dafa am foo xam ni yoon da ko faa tënk
il faudrait impérativement que l'individu perde momentanément ou définitivement la jouissance de ses droits civils ou politiques pour ne pas être éligible. mu ne fokk nit ki ñàkk ab diir bu ñu utal àpp wala ñàkk ba faw li nga xam ne mooy àqam ak yelleef ak ay sañ-sañam ci mbirum politique pour que mu bañ a doon koo xam ni mënees na koo fal. mu ni cette incapacité ne peut résulter que d'une décision ayant atteint l'autorité de la chose jugée. mu ni pour nga bañ a am sañ-sañu bokk ci ñin mën a fal fokk ñu dem ba àtte la ba ca cëppaandaw ba pour que nga mën a ñàkk sa sañ-sañ ci bokk ci ñi ni fal ak ñiy falaate mu ne pour nga mën a bokk ci ñooñu nga xam mënuñoo fal mënuñoo falaate il fokk ñu yóbbu la àtte la ba ca cëppaandaw ba, ce qu'on appelle l'autorité de la chose jugée. Il peut s'agir d'une incapacité intellectuelle ou d'une incapacité morale. mu ne mën naa nekk lu la koy xañ lu jëm ci yow ak sa xarañtey bopp ak walla mu nekk ci loo xam dala koy ñàkkloo ci loo xam ci sa coobare la jóge. mu ne nag ce faisant, pour qu'un Sénégalais majeur soit privé de la qualité d'électeur, il faut obligatoirement une décision judiciaire définitive. mu ne pour que ab Sénégalais bañ a mën a bokk ci ñiy falaate ak ñi ñuy fal comme léegi ñoo ànd parce que léegi boo bokkee ci ñiy falaate rek léegi yow mën nañ laa fal. mu ne pour nga bañ a bokk ci ñoom pour que ñu mën laa xañ nga mën a falaate wala ñu mën laa xañ nga bokk ci ñi nga xam ñoom lañ mën a fal mu ne fokk ñu àtte la ba ca cëppaandaw ba. Toute autre situation n'est pas privative de la qualité d'électeur. mu ne leneen lu mën a doon mënu laa xañ nga nekk koo xam ne da ngay bokk ci ñi falaate. Le juge constitutionnel sénégalais, conformément à ses attributions textuelles, n'a aucun pouvoir discrétionnaire en matière de privation des droits susmentionnés d'un citoyen électeur. mu ne juge constitutionnel mu ne juróom-ñaari àttekat yooyu nekk ca conseil constitutionnel bu Sénégal mu ni bu nee dañoo tënku ci li nga xam ni moom la yoon wax amuñu benn sañ-sañ pour tere nit mu bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy falu wala ñuy falaate. D'ailleurs, la privation par le juge ordinaire de la qualité d'électeur d'un condamné doit résulter d'une peine supplémentaire qui doit être qui doit être prononcée à la demande du procureur en ce qu'un préjudice est causé à la société. mu ni ñu tere la nga bokk ci ñi nga xam ni bu fekkente ni ab juge ci kuréelu attekaay tere na la nga bokk wala xañ na la nga bokk ci ñi nga xam ni ñoom ñooy falaate wala ñu nekk ñi niy fal ci ab élection bu mën a doon loolu dafa war a jóge ci ab atteb wala ab daanu dolli ci liñ la daanoon mu ne dafa war a nekk ab daan boo xam ne day dollee ko ci luñ la daanoon waaye warut a nekk daan bi nga xam si mooy daan bu jiitu mu ni loolu ci càkkutéefu procureur rek la mën a jóge te loolu buy am day fekk daan nañ la ba pare ci ab àtte léegi nag mu am càkkutéef bu procureur de la république def pour que nag ñu xañ la li nga xam ne mooy sa sañ-sañ pour nga bokk ci ñiy falu wala ñiy falaate. mu ni c'est généralement une peine complémentaire donc mooy loo xam ne dañ la koy daanu tegaat la leneen waaye dañ lay daan ba pare ci benn mbir bu la doon toppe
léegi nag ñu daanaat la leneen loo xam ne nag day loolee lay sukkandiku pour que ñu mën laa xañ nag li nga xam ne moom mooy sa àq ak sa yelleef wala sa sañ-sañ bi nga am pour falu wala bokk ci ñuy falaate. mu ne nag léegi en droit il est de coutume que l'accessoire suive le principal et non l'inverse. lii lu rëy la wax. mu ne ci mbirum yoon mënuñoo bàyyi la nga xam ni moom mooy li ëpp solo nekk ci li mënta ci li nga xam ne mën naa ñàkk. maanaam bala ngaa dem ci li nga xam ne mën naa ñàkk da ngay njëkkee ci li mënula ñàkk. kon nag li nga xam moo indispensable nga xam ne mënut a ñàkk moom mooy am ba pare ngay doog a mën a dem nag ci li nga xam ne moom mën naa ñàkk. léegi nag kon loolu li nga ciy jàngati mu ni lorsqu'il s'agit de déchoir un citoyen de son droit fondamental d'être élu, l'objectif poursuivi doit être légitime et proportionné à la peine. mu ne bu fekkente ni danoo war a xañ ki nga xam ne moom mooy citoyen bi sañ-sañam bi nga xam si mooy bokk ci ñi nga xam ni dañ leen a war a fal. mu ni li ñuy diir mooy loo xam ni dafa war a sukkandiku ci yoon ba noppi méngoo ak li nga xam ne moom lañ la daan. On est très loin en l'espèce de la situation juridique du candidat Bassirou Diomaye Faye qui n'a fait l'objet d'aucune forme de condamnation, même en première instance, alors même que la loi exige une condamnation définitive. mu ne lan mu ne nag lii mu fi wax moom soree na lool ak li nga xam ni moom mooy li nga xam ne moom moo dal Ousmane moom moo dal Bassirou Diomaye Faye ndaxte Bassirou Diomaye Faye atte bu njëkk sax kenn atte ko ci ba koy atte bu yegg ba ca cappaandaw ba. mu ne moom lii mu fi wax laalewul dara ak Bassirou Diomaye Faye wala situation bu Bassirou Diomaye Faye candidat ci élection yi nu jëm ndaxte lii nga xam ne moom la fi wax pourquoi laalewul ak Bassirou Diomaye Faye ci benn boor mooy Bassirou Diomaye Faye même atte bu njëkk kenn atteegu ko waxantuma laak nag ñu koy atte ba ca cappaandaw ba. En dehors de toute hypothèse de condamnation inexistante en réalité, monsieur Bassirou Diomaye Faye n'a même jamais fait l'objet d'un procès. mu ne Bassirou Diomaye Faye moom kenn da ko woowagul sax nag woowaguñ ko fenn moom Bassirou Diomaye Faye. kon nag mu ne discuter politiquement de l'éligibilité d'un candidat jamais attrait devant un juge renseigne à suffisance sur le mal démocratique dont souffre le Sénégal. maanaam nee na ñu toog rek di wax rek ci waxu est-ce que Bassirou Diomaye Faye mën naa nekk candidat wala wërta mën a nekk candidat mu ne loolu la simple fait que ñu koy waxtaane alors que Bassirou Diomaye Faye mosuñu koo woo ci kanamu benn juge loolu rek wane na ni sunu réew mi daal yàqu na. moom professeur Ndiaye mooy wax du samay wax nee na toog di waxtaane naan Bassirou Diomaye Faye war naa nekk candidat wala wër la nekk candidat mu ne toog di ko waxtaane kese ci ab nit boo xam ne kenn mësagu ko woo ci benn tribunal pour àtte ko nee na loolu toog di ko waxtaane rek ci nit ku mel noonu nga xam ne kenn mësu koo woo fenn kenn mësu koo àtte fenn kenn mësu koo woo fenn nee na loolu toog di ko waxtaane rek moo lay won ni sunu réew musiba naaru laay dal na ko te réew mi yàqu na. La volonté politique ne préempte pas la décision du juge constitutionnel. mu ni bëgg-bëgg politicien bi mënta tegu ci kaw dogalu juge bu conseil constitutionnel. Dire le droit est une opération technique qui est détachée des contingences d'appareil. mu ni àtte ci yoon mu ni teg ko ci li nga xam ne moom mooy sàttu réew mi walla yoon wi nga xam moom la réew mi tëral mu ni dafa soree lool ak li nga xam ne moom mooy
yi nga xam ni ay kuréel la yuy jàll di dem nga xam ni ay gouvernement la ñuy doon walla ay groupe yoo xam ne dañ fee jaar di jàll mu ni kon ñoom mënuñoo yoon boo koy àtte da ngay fexe ba mu wuuteeg ku ci nekk li nga xam ne moom mooy ay càkkutéefu ñoo xam ne dañuy jaar di jàll. Et en l'absence de tout procès il ne peut naturellement y avoir une condamnation et une privation de droit mu ni comme nag benn procès amul ci mbirum Bassirou Diomaye Faye mu ni mais wax dëgg yàlla kenn mënta xalaat ñuy xalaat naan am na benn daan bu ñu teg ci kawam boo xam ne da koy teree mën a bokk ci ay élection wala bokk donc wala mu koy teree am àqam ak yelleefam te àqam ak yelleefam yooyu mooy bokk ci élection yi comme ñëpp. Monsieur Bassirou Diomaye Faye garde la totalité de ses droits civiques et politiques mu ne kon Bassirou Diomaye Faye ba léegi nii mi ngeeg lépp loo xam ne àqam la ak yelleefam la mi ngi ko téye amul dara lu ciy soppeeku. Le Conseil constitutionnel ne peut pas juridiquement invalider la candidature d'un citoyen qui n'est frappé d'aucune condamnation emportant déchéance de ses dits droits mu ni Conseil constitutionnel mënta tere ab citoyen sénégalais boo xam ni amul benn daan bu gàllu ci kawam pour que mu bañ a am àqam ak yelleefam yi nga xam ni moom la ko yoon may mu ne Conseil constitutionnel amul sañ-sañ boobu pour tere ko mu am àqam ak yelleefam yi nga xam ne yoon moo ko may. Le juge constitutionnel n'est que la simple bouche de la loi électorale et non l'organe judiciaire de réalisation d'une commande politique d'élimination arbitraire des opposants mu ne juge constitutionnel bi moom mooy làmmiñu tëralinu pal ci Sénégal maanaam mooy fa nga xam ne fa la ñuy waxe yoon wi ñuy jaar pour bokk ci élection ak falu waaye moom du ab kuréelu àttekaay boo xam ne dañ faa war a jaarale li nga xam ne moom la ay politiciens bëgg pour di éliminer ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccoog ñoom ci mbirum politique. Toute autre attitude contralégère du juge constitutionnel participerait à un arbitraire judiciaire au relent politique. Contralégère mu ni toute autre attitude contralégère mu ni beneen taxawaay bépp boo am bu wuutee ak liy yoon contralégère du juge constitutionnel bi nga xam si moom mooy jóge ci ki nga xam si moom mooy àttekat bi nekk conseil constitutionnel mu ne loolu su amee rek dinañ jalgati yoon pour loo xam ne politique moo ko waral. Selon la jurisprudence du même Conseil constitutionnel, le principe de la nécessité des peines posées par l'article 8 de la Déclaration des droits de l'homme et du citoyen, partie intégrante de la Constitution sénégalaise, implique que toute peine, fût-elle complémentaire, doit être expressément prononcée par le juge pour qu'il vérifie qu'elle correspond bien, dans ce cas particulier, à l'exigence de nécessité. mu ni bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom lañ mos a àtte ci conseil constitutionnel mu ne li nga xam ni mooy sukkandiku ci lu mënta ñàkk ci ay daan yoo xam ne daan nañ ko nit mu ni te mu sukkandiku ci article 8 bi nga xam ne mooy déclaration des droits de l'homme une déclaration universelle des droits de l'homme boobu ñu waxoon sànq et du citoyen mu ni nga xam ne dañ ko dugal ci sunu biir constitution bu Sénégal mu ni li mu firndeel mooy même bu fekkente ni daanu dolleeku la dañ koo war a wax mu leer juge bi da koo war a daa war a jël ab dogal bu leer pour wax ni yow loolu ñu la xañ nañ la ko ci xañ bu amul benn sikki sàkk ba noppi loolu day nekk loo xam ni
day dëppoo ak li nga xam ni moom la yoon wax. C'est bien lorsque la déchéance des droits susvisés est prononcée que le juge c'est bien lorsque la déchéance des droits susvisés est prononcée par le juge que l'administration est autorisée à procéder à la radiation de l'électeur concerné. mu ni bu fekkente ni xañ nañ la sa àq ak sa yelleef yooyu nga xam ne moom lañ wax fii ci kaw bu loolu amee te juge bu conseil constitutionnel ma wax ko te juge wax ko bu boobaa rek la administration mën a permettre que ñu dindi nit ci fichier électoral mu ni il faut pour ñu mën a dindi nit ci fichier électoral bi il faut ab juge décider ko ba noppi nag ñu teg ko ci yoon wi nga xam ni moom la réew mi tënku. mu ni une radiation factuelle selon la bonne volonté interprétative du juge constitutionnel n'existe pas dans un état de droit. mu ni ñu génn nit ci fichier électoral bi ci xalaatu wala ci dogalu juge bi nga xam si moom mooy juge constitutionnel mooy juge bi nga xam si conseil constitutionnel la nekk mu ne loolu amul ci état de droit bu Sénégal mu ne loolu amul benn juge constitutionnel boo xam ne moom mooy taxaw jël dogal ni génn na tel électeur ci fichier électoral loolu mënul nekk. Le juge constitutionnel ne fait pas la loi électorale mu ne juge constitutionnel bi moom du moom mooy defar loi électorale bi mooy loi bi jëm ci palin wala loi bi jëm ci pal mu ne du juge constitutionnel bi moo koy def mooy du juge u conseil constitutionnel de loolu mooy rôle am. Il applique dans son entièreté et dans le respect de ses attributions normatives expressément codifiées mu ne moom liñ ko defloo rek mooy mu doxal wala mu dogal li nga xam ni mooy ñu wàccoo ak li nga xam ni moom mooy normes yi nga xam ni wala jëmmal yi nga xam ni moom la ñu bind mu leer ci loo xam ni amul benn sikki sàkk. La candidature à l'élection présidentielle pour être recevable doit, au terme de l'article L57, alinéa 2, être portée soit par un parti politique légalement constitué, soit par une coalition de partis politiques, soit par une entité regroupant des personnalités indépendantes. mu ni pour nga nekk ab candidat ci élection présidentielle pour ñu mën la koo nangul article L57 bi li mu wax mooy soit day am parti politique boo xam si moom moo lay présenté wala ab parti politique boo xam si am na këyit bi koy jëmmal moom la ñuy wax parti politique boo xam ne am na këyit am na récépissé këyit bi koy jëmmal moom moo lay présenté wala nga am coalition de parti politique boo xam moo lay présenté pour nga am coalition de parti politique il faut nga am ñaari récépissé au moins maintenant wala nga am nga nekk une entité regroupant des personnalités indépendantes wala nga nekk ñoo xam ne ay personnalités indépendantes ñoom nga àndal mu ne ñetti façon yi moom nga mën a nekke candidat. La loi électorale prévoit ces trois possibilités à l'électeur sénégalais qui remplit les autres conditions âge parrainage obligation fiscale pour faire acte de candidature mu ne ñett yi ku ci sukkandiku selon yow bi nga xam ne moo méngoog sa bos mën ngaa nekk candidat. Il en résulte que même en situation de détention provisoire mu ne li nga ciy jàngate mooy même su fekkente ni dangaa nekk ci téyeb néggandiku mooy ñu jàpp la te kenn àtteegu la. La candidature de monsieur Bassirou Diomaye Faye ne souffre d'aucun obstacle juridique si celle-ci est portée par un parti politique légalement constitué distinct de PASTEF ou une coalition de partis politiques mu ni moom le professeur d'université Sidi Alpha Ndiaye mu ni même su fekkente ne dañ la téye ab téye néggandiku te kenn àtteegu la mu ni bu ñu sukkandikoo ci loolu la ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye bu fekkente ne moom candidat la candidature am boobu amul benn jafe-jafe bu ci amul lenn lu koy tere ci mbirum yoon
su fekkente ni moom candidature am boobu ki ko boot ab parti politique la bu wuute ak Pastef parce que Pastef dañ koo dissoudre mooy Pastef amatul mu ne bu amee beneen parti politique bu boot Bassirou Diomaye Faye jox ko récépissé moom parti politique boobu wuute ak Pastef mu ne walla mu nekk ay yeneen parti yu bari yu dajaloo yoo xam ni yu wuute ak Pastef lañ yoo xam ne ñoo dajaloo ñoom daan ne Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat walla mu am benn parti politique bu wuute ak Pastef bu porté candidature Bassirou Diomaye Faye mu ne amul dara lu tere Bassirou Diomaye Faye mu nekk candidat loolu professeur Ndiaye mooy wax du samay wax man damay faram fàcce koy faram fàcce nag du say wax kon lii may wax nii moo fi nekk te kenn mënta werante ne yokkuma ci wàññiwuma ci donc mu ni juridiquement la dissolution du parti PASTEF n'a aucun effet sur les droits individuels autonomes des membres du dit parti mu ni ci yoon moom professeur Ndiaye mu ni ci yoon bu dee yoon rek la ñuy wax mu ni le fait que ñu dissoudre PASTEF amul benn jeexital bu mu am ci droit yi nga xam ni ñi bokkoon PASTEF am nañ ko mu ni ñi bokk PASTEF du tee bu ñu dissoudre PASTEF ñoom ci seen sañ-sañ yi nga am ñoom ku ci nekk ci ñoom sañ-sañ ya nga amoon ba léegi yaa ngi koy continuer di am PASTEF rek lañ dissoudre waaye dissoudre wàlluñ seeni sañ-sañ ñoom yan am ñoom ñi bokkoon PASTEF mu ne bokk ci ab parti taxul bu ñu dissoudre parti ba yow mi nga am ci sa statut citoyen sañ-sañ wala àq ak yelleef yi nga am ak sañ-sañ yi nga am ñu dissoudre parti ba nga bokkoon taxul mu xañ la ko kon du tee yow li nga moomal sa bopp da nga koy continuer di moom maanaam li la yoonu réew mi may ko yeneen Sénégal yëpp da nga koy moom ça veut dire quoi mooy ñi bokkoon Pastef c'est pas parce que dissoudre nañ Pastef que ñoom danoo wuute ak yeneen sénégalais yi droit yi na am maanaam sénégalais bi bokkul woon fenn ci ab parti bis buñ dissoudre Pastef droit ya sénégalais yi bokkul woon ci benn parti am ki bokkoon Pastef tañ dissoudre Pastef droit yooyu lay am mooy day yam comme kële rek léegi maanaam kële amuloon parti mais sénégalais la am droit nekk électeur am droit nekk éligible ñu mën koo fal maanaam am droit falaate am droit ñu fal ko parce que bokkul ci benn parti yow mi bokkoon ci parti buñ tasee sa parti lan tas waaye yow kenn tasu la maanaam la nga amoon ci àq ak ay yeleef ak ay sañ-sañ kenn mënu laa tere nga kon ne ko am donc yàq amuloon parti yéen a yem waaye nag de lawal ab dissoudre parti ba ca ña nga xam ñoo bokkoon ca parti ba professeur Ndiaye nee na loolu ab tawwi la bokkul ci li yoon wax loolu ay tappale la loolu la wax man du samay wax kon nag li nga ciy jàngate pour tëj mooy mu ni c'est un truisme d'affirmer qu'un parti politique est doté d'une personnalité juridique différente de celle de ses membres mu ni boo xoolee kon mu ni wax dëgg yàlla kenn werantewul wala lu ñépp xam la mooy que ab parti politique moom dafa am personnalité juridique maanaam dafa am sañ-sañam ci mbirum yoon boo xam ne moom parti politique bi sañ-sañam boobu ak jëmmalam boobu mu am ci mbirum yoon dafa wuute ak li nga xam ni moom mooy sañ-sañu ña ca bokk kon nañ ko teqatle mu ne loolu bokkul parti politique bi leen ko sas ak li mu man moom parti bi nga xam ne dañ koo jëmmal ci mbirum yoon ak ñi nga xam ne ñoo ca bokk mu ni dañ leen di teqale maanaam bee lu ko mën a dal du yóbbaale ñee loolu la bëgg a wax foofu mu leer kon léegi ci fi ñuy tëje mu ne l'article L57 du code électoral permet très clairement à monsieur Bassirou Diomaye Faye d'être candidat au titre d'un parti politique légalement constitué ou d'une coalition de partis. En d'autres termes, la dissolution d'un parti n'a aucune incidence
même indirecte, sur la déchéance des droits civils et politiques d'un membre qui est libre d'adhérer à un autre parti politique ou même d'en créer. Il est sans ambiguïté dans la même situation juridique qu'un membre démissionnaire d'un parti politique. mu ni kon bu ñu sukkandikoo ci article L57 alinéa 2 bi bu code électoral bi mu ni dafa alinéa 2 bi bu article 57 bi ci code électoral bi dafa wax ni moom may ci lu leer nañ Bassirou Diomaye Faye mu nekk candidat ci turu parti politique boo xam ni am na këyitam wala ay parti politique yu dajaloo yu bari daan ni Bassirou Diomaye Faye mooy seen candidat bu dee benn parti bu wuteeg Pastef bu mu mën a doon bu am këyit moom Bassirou Diomaye Faye mën na cee présenté wu. bu dee ay kuréelu parti politique yu bari la yu dajaloo tamit mën nañoo dajaloo daal di jël seen ñaari récépissé wala seen ñetti récépissé daal di dem yóbbu daan ni ñoom ñoo présenté Bassirou Diomaye Faye nee na loolu yoon permettre na ko amul benn werante bu ci am mu ni en d'autres termes la dissolution d'un parti n'a aucune incidence même indirecte nee na ci buñ ko waxee neneen nee na ñu tas ab parti amul benn jeexital bu mu am amul dara lu mu laale ak li nga xam ni moom mooy say sañ-sañ yow mi bokkoon ca parti boobu ndaxte bu la ne yow ab membre parti ba nga woon rek bu la neexee nga dem adhérer ci beneen parti comme ki nga xam ni am na droit nekk ci ab parti politique ba mu neex mu dem créer beneen parti wala mu démissionner sax ci parti ba loolu lépp dañ koo permettre donc looloo tax foofu benn jafe-jafe amu ci Bassirou Diomaye Faye ci lim bokkoon ci Pastef mu ne en réalité l'article L57 alinéa 2 ne donne lieu à aucune interprétation spécieuse en ce qu'il prévoit explicitement que la candidature est portée par un parti légalement constitué, une coalition de partis politiques ou selon qu'il s'agisse d'une candidature indépendante. mu ni léegi nag kon leer na nañu ne article L57 alinéa 2 bi amul benn porox ndoll bu mu bàyyi bu tax kenn mën cee sukkandiku pour di tere naan ab candidature bu ab parti politique bu am ay këyitam boo xam ni am na récépissé am ñu ni mënta porter ab candidature mu ne loolu amul mu ne article 57 da koo permettre que nga mën a nekk candidat jaarale ko ci benn parti politique bu mën a doon bu am këyitam wala benn coalition parti politique bu mën a doon wala yow nga nekk ab candidature indépendante bu dee yow mën nga koo doon mu daal di joxe exemple daal ne en 2019 maître Madické Niang était candidat à l'élection présidentielle alors qu'il venait de démissionner du PDS quelques mois auparavant mu ne 2019 élection 2019 yi mu ne maître Madické Niang nekkoon na candidat ci élection présidentielle ya alors que ba élection yi jubsee ca la bàyyee woon ci parti boobu tudd PDS en l'espèce le conseil constitutionnel décida mu ni ca booba lan la conseil constitutionnel décidé woon conseil constitutionnel ba dani woon considérant que le 11 décembre 2018 à 15h38 Ibra Diouf mandataire de la Ibra Diouf ñoo ko bàyyi sama xarit noonu la tudd looy reetaan Ibra Diouf ñoo ko bàyyi la tudd moom moo doon mandataire u Madické 2019 considérant xam nga yow da nga war a bàyyi ngay def parce que Ibra Diouf ñoo ko bàyyi man sama tonton la xam man séeréer yi samay nijaay lañ ndaxte sama yaay séeréer la considérant que le 11 décembre 2018 à 15h38 Ibra Diouf mandataire de la coalition Madické 2019 a déposé au greffe du Conseil constitutionnel une déclaration au terme de laquelle Madické Niang, avocat né le 26 septembre 1953 à Saint-Louis de Mademba et Khady Thioune, est candidat à l'élection présidentielle du 24
février 2019 a reçu l'investiture de la coalition Madické 2019 et de nationalité sénégalaise, jouit de ses droits civiques et politiques et titulaire de la carte d'électeur numéro considérant que la déclaration de candidature de Madické Niang est accompagnée des pièces énumérées à l'article 116 du Code électoral, dont une liste de 65 078 électeurs l'ayant parrainé, présenté sur fichier électronique et en support papier, considérant qu'il résulte des vérifications auxquelles il a été procédé, considérant que la candidature de Madické Niang est recevable. Léegi nan ñëw ci loolu ñu teg ko rapidement mu ni conseil constitutionnel lan la wax. Conseil constitutionnel dafa waxoon ca candidature Madické Niang ni bi ñu seetloo ni fukki fan ak benn ci weeru décembre 2018 ba fukki waxtu ak juróom ci ngoon jotee mu tombeek ñetti waxtu muy 3 heures mu ni Ibra Diouf Ñoxobaay nekk ki nga xam ni moom mooy mandataire coalition bu Macky bu Madické 2019 mu ni dafa déposé ci conseil constitutionnel ca greffier ba mu ni ab déclaration boo xam ni dafa wax ni Madické Niang avocat juddu 1953 26 septembre ca Ndar ci turu waajuramu góor ak waajuramu jigéen joxe na tur yi mu ni candidat ci élection présidentielle bu 24 février 2019 mu ni def na investiture coalition jot na lii wane ni coalition Madické 2019 moom moo ko investir moom mooy coalition de parti bi ñu doon wax nga xam ne bokk na ci yi nga xam mën nga cee jaare pour nekk candidat te mi ngi doon doog a démissionné ci PDS mu ni est de nationalité sénégalaise mu ni Sénégal gii la dëkk mu ni jouit de ses droits civiques et politiques mu ni am na sañ-sañ yi nga xam moo koy may lépp lu ab citoyen di am wala ci mbirum politique mu am ko mu ni mu ak numéro carte d'identité joxe na ko mu ni bu ñu sukkandikoo ci ni déclaration candidature Madické Niang boobu da caa toftal yeneen pièces yi nga xam ni moom lañ wax ni képp ku bëgg a nekk candidat da nga ko war a joxe te ñu wax ko ci code électoral bi ci article L116 bi mu ni ak une liste boo xam ni joxe na ko boo xam ni am na 65 078 électeurs yoo xam ne ñu ngi ci yoo xam ni ñoom ñoo ko parrainé am na 65 000 personnes yoo xam ni teg na 78 électeurs yoo xam ne ñoom ñoo boot Madické Niang ñoom ñoo ko parrainé ba noppi mu ni présenté na tamit ab fichier électronique mu ni joxe na ko ci également ci ci xarala yi jaarale na ko ci clé USB yooyu nga xam moom la ñuy séddale def na ci ñi ko parrainé yëpp ba noppi kii na ko tamit photocopier na ko def ko mu nekk ci këyit nekk na ci version électronique nekk na tamit ci këyit mu ni nag léegi considérant qu'il résulte des vérifications auxquelles il a été procédé mu ne bi ñu saytoo lépp li nga xam daal moom la war a andi comme candidat mu ne andi na lépp loolu moo tax conseil constitutionnel déclaré la candidature de Madické Niang recevable mu ne kon dañuy nangul Madické Niang ni moom mën na doon candidat waaw léegi lii leer na kon Bassirou Diomaye Faye yii lañ koy laaj moom yii su ko amee rek matal ay candidat am at yi mate na parce que jàpp naa ne xaw may atam mais Bassirou Diomaye Faye ëppal na 35 ans te Bassirou Diomaye Faye leer na ma man ni matalul 75 ans kon mi ngi ci diggante bi leer na ma ni tamit nationalité sénégalaise yore na ko parce que Bassirou Diomaye Faye ay waajuram fii la dëkk Sénégal moom fii la juddoo kon loolu leer na parrain yi ñu ko laaj Bassirou Diomaye Faye li mu yor ci parrain ëpp na 1 million kon leen ko laaj ci parrain ëppal na ko ba romb ëppal carte électeur am na ko donc amul benn mbir boo xam ne ñu ngi koy laaj te amu ko am na ko fichier électronique am na papier bi am na lépp donc lii ñu fi lim daal ci Madické Niang ba ni moo tax ñu defoon ko mu nekk candidat naam dafa démissionné woon ci PDS kon léegi leer na ne Bassirou Diomaye Faye lii lépp ñu fi wax ci Madické Niang ba nangul ko mu nekk candidat 2019 Bassirou Diomaye Faye kenn mënu koo tee nekk candidat 2019 2024 incha allah parce que li ñuy laaj yëpp am na ko
kon daal l'orthodoxie judiciaire serait que le Conseil constitutionnel respecte scrupuleusement sa jurisprudence antérieure fondée sur la stricte application de la loi électorale sans tomber dans une jurisprudence politique. mu ne léegi daal li xel mën a nangu mooy ñu sukkandiku ñoom waa Conseil constitutionnel ci li nga xam ni moom lañ mos a àttewu ci loolu lañ mos a tënku bu ko defee ñu respecté li nga xam ni moom moo fa mos a am bu ko defee ñu appliquer yoon comme niñ ko war a appliquer ba nga xam ne du ñu dugg ci dara loo xam ne politique moo ko lal. mu ne l'actuel ministre de la justice maître Aïssata Tall Sall était elle-même candidate à l'élection présidentielle de 2019 avec la coalition Osez l'Avenir après son exclusion du PS. mu ne Aïssata Tall Sall moom mii tey nekk ministre de la justice mu ne moom nekkoon na fi candidat en 2019 ci coalition boobu mi ngi tuddoon Osez l'Avenir te pourtant booba ñu ngi ko doon doog a dàq ci PS mais teewul nekkoon na candidat. kon nag li nga ciy tënke daal ci gàttal mooy boor boo ko mën a jële moom mi nga xam ne moom mooy professeur Ndiaye mooy ñaar ñi nga xam ne moom la fii yëkkati ci texte bi muy texte boo xam ne sénégalais yépp a ko war a lire man li ci doon sama rôle mooy li ci ëpp solo ma ñëw liiral ko sénégalais yi leeral leen ko pour que mu leer naññ ni muy Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye Faye lépp li nga xam ne moom la yoon warloo ak ñoom actuellement kenn mënu ci am lenn lu mu ciy duut baaraam ba tere leen a nekk candidat kon Bassirou Diomaye Faye candidat la bu ko neexee mu wuti parti bu ko neex mu boot ko bu ko neexee mu wuti kuréelu ay parti yu bëri ñu boot ko te dara mënu koo tee nekk candidat Ousmane Sonko tamit bu ñu sukkandikoo ci lépp li nga xam ne moom lañ ko jaay doole conseil constitutionnel dafa war a déclarer candidature am recevable bu dee li nga moom lañ koy jéem a àtte ci ñeenti fan ci weeru janvier bii nu jëm nee na mënuñu koo àtte tant que conseil constitutionnel vidéwul contentieux bi nga xam ne moo am wala soulèvement wu exception d'inconstitutionnalité bu article 260 bu code pénal bi tant que àtte wuñ ko ñoom conseil constitutionnel te ñoom rek ñoo ko mën a def te cour suprême mënta forcer àtte sans mu laaj conseil constitutionnel mu àddu ci loolu te du moom mooy seet ndax loolu avocat yi yëkkati jaadu na wala jaaduwul yooyu yëpp amu ci benn compétence du cour suprême du moom mooy seet ndax li avocat yi Ousmane Sonko yi wax ne dafa am exception d'inconstitutionnalité est-ce que jaadu na wala jaaduwul ndax dëgër na wala dëgërul ndax mel na nii wala melul ne yooyu yëpp yoonu ko cour suprême nekku ci cour suprême daal comme moom saisir nañ ko ni ko gis nañ ni am na article bu waroo ak conseil constitutionnel li ñu koy demandé mooy mu jébbal ko conseil constitutionnel may ko diir bi nga xam moom la ko yoon wax muy weer bu ko defee bu neexee conseil constitutionnel mu àtte ko ci fukki fan wala ci ñaar fukki fan en tout cas mënta romb weer bu ko defee bu ñu ko àttee ba pare nag ñoom conseil constitutionnel ci loolu léegi nag ñu jébbalaat ko cour suprême jàppaat beneen date pour àtte fa mbirum Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko loolu la yoon mën a nangu bu dee Bassirou Diomaye Faye nag comme ni mu ko waxee amul benn yoon bu lalu ci kawam amul benn procès bu ñu defagun ci kawam l'article L57 wax na lii tax mu mën a nekk candidat te ñetti possibilité yépp bu ci nekk mën naa am yoon wu mu ko jaare bu ko defee du am benn problème léegi lii la ki nga xam ni moom mooy professeur bu université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar Sidi Alpha Ndiaye wax muy njàngat mu leer tegu ci xam-xam wax dëgg yàlla lii la ñuy xaar ci boroomi xam-xam parce que université mun ñu toog di seetaan ab intellectuel du nekk koo xam ne ay mbiri boppam rek moo ko intéressé di daw guddeeg bëccëg pour loo yóbbu sa kër di daw di wër ci université privée yi di jàngale yow bu université bi waree wax xalaatam ci ni àdduna bi di doxe wala ni réew mi di doxe nga ne sa yoon nekku ci loolu du rôlu universitaire lii mu def moom professeur Sidi Alpha Ndiaye loolu la ñuy xaar ci universitaires yi yépp à chaque fois que réew mi nekk ci ay jiixi jaaxa ci seen domaine ñu génn jël seen plume bind wax pour que sénégalais yépp xam fan la dëgg gi féete kon lii professeur Sidi Alpha Ndiaye wax rafetlu naa ko te jàpp naa ne sénégalais yu bëri rafet nañ ko parce que tey partagé nañ ko bu baax ci réseaux sociaux yi comme man nag sama rôle mooy ñëw leeral li mu wax ñëw faram fàcce ko du samay wax waaye ñépp amuñu possibilité mu leere nii ci seen bopp loolu moo tax tey ma ñëw jëmmal ko leeral ko ci bopp askan wi bu ko defee nag di ko gërëmaat moom professeur Sidi
Alpha Ndiaye di ko wax ne ko lii la ñuy xaar ci universitaires yi di wax yeneen universitaires yi yéen tamit dee leen def lu mel nii bu dee ci mbirum paj ñi nga xam ñoom ñoo nekk ay professeur agrégé en médecine génn wax lan nañ ci xalaat bu dee ci mbirum droit ñu génn wax lan nañ ci xalaat bu dee ci beneen mbir tamit ñu génn wax lan nañ ci xalaat loolu day tax askan wi xam fan la ñuy taxaw ak xam fan la dëgg gi nekk. donc kon tey lii laa leen andiloon di wax ni am naa mbégte pour di ñëwoon tey di leen defal waxtaan wi pour que rek mu leer parce que tamit mbir mi dafa war a leer parce que sénégalais dañoo war a xam ñi nga xam ne ci tappale la ñuy tënku ci la ñuy xëy ci la ñuy gont nan lañ war a taxaw pour contrer li ñu bëgg a def parce que réew mi kenn waru fee nang kenn du fi de jaay doole kenn kon liy dëgg daal mooy nañ organiser élection yu leer te élection yu leer mooy ñëpp bokk ci war a bokk léegi nag j'en profite pour dire à notre opposition bii ma gis man dañ maa jaaxal parce que yéen a ngi nekk ci réew mi ngeen gis ni ñi ngi def ay pexe pour di jaay doole ab candidat comme yéen mu tudd Ousmane Sonko yéen ñëpp ngeen ni miixaral ci seen i ruq di yaakaar ne bu ñu éliminer Ousmane Sonko di ngeen ci profité wu alors que Ousmane Sonko kenn mënu koo éliminer kenn mënu koo tere nekk bokk ci élection yi parce que comme ni ko professeur université bii waxee kenn amul benn sañ-sañ bu mën a sukkandiku ba tere Ousmane Sonko mu nekk candidat ci élection yi ñu jëm incha allah yéen opposition bi nag da ngeen a war a fës ci bu ñuy jaay doole ab opposant ngeen taxaw ne d'accord leen au moins pour le principe parce que bu dul dara sax mais boo bokkee nit ki géew bi nga gis ne ñu ngi koy jaay doole ne serait-ce que par principe. opposition waroon nañoo taxaw def la une déclaration de tous les candidats pour wax ne li ñuy teg Ousmane Sonko jaadul bu ko defee ñu ne Ousmane Sonko nañ ko bàyyi mu bokk parce que ku yaakaar ni ñëw naroon a voteel Ousmane Sonko bu ñu ko boolewuloon ci élection dañ lay voteel da ngay nax sa bopp surtout que Ousmane Sonko kenn mënu koo teree nekk candidat kon nag ku yaakaar ne da ngay toog sa ruq di yeeru pour ñu éliminer Ousmane Sonko pour ña ko waroon a voteel la dama ne la loolu gént bëccëgu nar a kàmm la kan moo lay voteel koo xam ne yow discours bi nga yore wuutewul sax ak lii fi nekk nii alors que sénégalais dañoo gis ab discours bu wuute ak li fi nekk ba bañ bëgg koo dénk réew mi mu def ce qu'on appelle un changement de paradigme tegaat réew mi ci yoon joyantiwaat réew mi loolu ci la sénégalais yi di dox ci ku nekk ci loolu ñu ànd ak yow ku nekkul ci loolu duñu ànd ak yow képp ku fa nekk ci opposition bi di tappale di seetaan ñu jéem a def ay pexe pour éliminer sa adversaire même bu dee sa adversaire la te man jàpp naa ne yéen ñëpp bu ngeen nekkee ci opposition bi Ousmane Sonko nekk opposition yéen Ousmane Sonko du seen noonu yéen Ousmane Sonko du seen adversaire ñii fi nekk di paccoo réew mi bés bu nekk ñuy séddoo réew mi ñëpp teg ci seen bët depuis 1960 ñoom ñooy seeni adversaire kon taxaw leen ci dëgg nekk ci wetu Ousmane Sonko pour kenn du ko jaay doole bu ko defee réew mi ñu tegaat ko ci yoon ñu dem ci élection yoo xam ne si ku bëgg a bokk da ngay bokk bu ko defee ñu seet li nga xam ne moom mooy yoon ñu doxal ko loolu laa jàpp ne képp ku nekk un candidat de principe loolu ngay taxaw défendre mais fan yi ni ma gisee ni miixaral bi gaa yi def ñoom opposant yëpp man dama jàpp ne loolu jaaduwul te dama koy dénoncer avec la dernière énergie kon tey daal lii laa leen andil woon ci taxaw seetlu di leen tekkil li nga xam ne moom la professeur bu mag bii tudd Sidi Alpha Ndiaye ca université bu Dakar def ma koy sant di ko gërëm di leen sant di leen gërëm yéen ñi doon seetaan di leen wax ni ñu ngi leen di dox ñu ngi